بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أسرع لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم بوك جوليتي سين بوك سين خالد شيخ فهد جي مولا مولا نيو ديلن زيار دي اندي سين نافله غودي فك فان اك جوم نيت. ومن صلى فيها عشر رقعات يقرأ في كل رقعة فاتت الكتاب وسبح اسم ربك الأعلى وقل يا الكافرون وقل هو الله أحد كان كمن له دنيا بأظافرها فانفقها في سبيل الله وله بكل عرف قرأها مدينة في الجنة وله من أجر كمن عبد الله سبعين سنة خام ليالها وصام نهارها وكأنما خر القرآن مئة مرة والهج وامتمر مئة مرة ويكتب له من الثواب مثل ثواب هارون عليه الصلاة والسلام ولا يخرج من الدنيا حتى يرى مكانه في الجنة ويقوم يوم القيامة مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نانا كيب كو ام داف nga julli gi di fukki rakka nana rakka bi nga jangi fatati kitab jangi ci sabbi isma rabbikal a'la jangi ci khuliyal kafirun jangi ci khul wallahu ahad bu nek ben yon nana boko defé melna ne wor nga ci adina bepp di joxe ci yoonu yalla sa xaliss ci yoonu yalla neena tamit dana libindal yol bu tol non neena bepp araf bo xamni jang ko yalla dana libindal dekk ci aljana medinatu ab dekk dekk nak sunu borom ken xamul yaatu way bu mu tollu neena ay bo jang dana la tabaxal ab dekk ci aljana neena tamit bo defey julli gi melna ne jaamu nga yalla juroom ñaar fi at yo xamni ni da nga taxawé guddi guddi diko nafilé waye beccégué nga taxawé nga diko wor ci juroom ñaar fukki at neena min men tamit jang alquran karim bi yalla wacc sayyidina muhammad temer yon neena yalla dina la bindal yol bu tol non neena man neul tamit aji nga makka temer yon way umra nga temer yon neena tamit bo defé julli gi yalla dina la bindal yol bo xamni ni aaron yol bama amone alayhi salatu wassalam neena tamit yalla dina bindal yol bu tol non neena tamit do genn adina mukk te yalla wonul sa keur sa aljana ah mbok yi julli gi amna solo ma sha Allah nana tamit bo defé julli gi bo taxawé yowmal khiyam ëlëk yowmal khiyam da nga and ak ci ñi nga arxoli alquran di wax ci awliya yi ma alladina la khawfun alayhim wala hum yuhzanuna ñi nga xamni ëlëk yowmal khiyam duñu tit waye duñu am ben njaqare kon nak ma sha Allah julli gi amna solo bu ko defé ñu gol gol ci mbok yi di leen nuyu di leen ziar wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.